الحمد للحق المبين من كونه هي يبين على الكتاب المستبين ما جميع النهامين الحمد للحق المبين من كونه هي يبين على الكتاب di santal yàlla baax di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye di jaajëfal Cheikh Ahmad Bamba suñu yaakaar waaye di ñaanalaat xalifatul am Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér lii ñuy def nii sëñ Youssou tey muy kër sëñ Touba gi nga xam ne dañoo toll tey ci war ko di ko kuule ndigal bi nag ñoo ngi ko jëlee woon ci ki fi nekkal sëñ Touba di Cheikh Mamadou Mountakha ginnaaw bi ñu demee ci moom ba mu jox ñu ci ndigal ndax daayira bi kat dañoo tolloon ne yàlla nañu am fii kër sëñ Touba ndax yor nañ ay ndaw yor ay tuut tànk yoo xay war nañ leen a jàngal alxuraan jàngal leen xasida xamal leen kan mooy sëñ Touba loolu nag biñ ko wëree ci koñ bi mu jafee ndax booba ñu ngi bëggoon daara di ñu luye waaye mu xawoon a jafe ñu wër koy at mu jafe lool ci lañ ne est-ce que ñun duñu fexe fàggul sëñ Touba fii kër biñ waxtaanee ne ci lañ ne loolu de lu mën a nekk la biñ ci sóoboo ñu xam ne murid lépp lu muy dugg da ci laaj digal ci la ñu daal di dem ci kii fi nekkal sëñ Touba di sëriñ Mbacke yu fay waxtaan keeg moom laaj ci ndigal mu jox ñu ci ndigal ñu jóge fi dem ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne mooy sëñ Touba ñu jaaral ko liggéey bi ak li ñu bëgg sëñ Cheikh Mamadou Mountakha ñaanal ñu ci daal di wax ñu ne am ngeen ci ndigal te maa ngi yéen a koy ànd loolu nag bam ñu ko waxee bañ ñëwee yendaluñu fanaaluñu lépp loo xaay mën nañu koo may ñu ci lañ nekk muy guddi muy bëccëg bañu waxtaanee ba pare damaa jiital ay jëwriñ yoo xay samay rakk lañ samay lépp bokk ci daayira Munawwirus Sudûr di kilifa di sëñ Mamadou Diouf ak sëñ Soyebu Ka ak ñi mu àndal ñooñu laa teg ci bopp liggéey bi ñu nekkal ma fa doon samay tànk doon sama lépp te mata ko sëkk pas-pas ndax sax Mamadou Mountakha day wax ne nit ki lépp lu muy def rek bu ko defee pas-pas mën na cee àgg fu mu bëgg a àgg te sëñ Ibrahima Mbacke moom maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla ba te demee moom itam wax ko lam ñu wax mooy amul dengi-dengi da ngeen ci nekk soobu ci ku ñëw na ci ne leen ci fekk koy demee ne leen ci bàyyi pas-pas boobu nag yaakaar naa moo ko àggal fii ndax loo xaay ni boo xool ci ñetti at la war a toll ñu jënd fi terrain yëkkati ko ba tey jii ñu toll ci kuule loolu yaakaar naa ne su pas-pas amutoon loolu du am kon jëwriñ yi jiital jëwriñ yu mat ay jëwriñ lañ mooy sëñ Mamadou Diouf ak sëñ Soyebu ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom ñëpp ndax ñoom ak équipe lañ waaye lépp ñoom ñoo ko dox ba mu agsi fii tey wax dëgg yàlla ñu koy rafetlu baax a baax sëñ Youssou waaw kay loolu moom ñu ngi ciy soññi ñëpp xam ne liggéeyal sëñ Touba képp ku dem murid yow ci nga bokk rawatina nag koop ku ko waxaay ni ci Munawwirus Sudûr nga bokk jàpp naa ne kenn warul xaar ñu la ciy soññ tey nii ñu def nii ñëwandoo teewandoo ci kuule bi ñi yëkkati seen alal yëkkati seen doole ñëpp ku fekkee ku ne soobu ci xam ne sëñ Touba ngay liggéeyal loolu laa bëgg ñu sax ci kon ci bu kenn xaar ñu la ci soññ xam nañ ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk te bu àggee njariñu jullit yëpp lay doon waaw ku ni ko Cheikh Mamadou Mountakha jàmbaar ja waxee woon rek fu ñuy defal kër sëñ Touba danaan kër ak lislaam la kon kër gi su noppee kër ak lislaam la te kër ak lislaam jullit yëpp ko bokk sëñ Youssou rek santaat yàlla bu baax julliwaat ci Moustapha waaye jaajëfalaat Cheikh Ahmad Bamba suñu yaakaar waaye ñaanalaat xalifatul am Cheikh Mamadou Mountakha comme niñ ko ubbi woon rek mu suñu borom gën ko fee bàyyi ndax léegi lépp ci ak ñaanam la kon yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi te yokk gërëm ba yéene yi nga xam ne jullit am nañ ko ci moom suñu borom motali ko ci barke sëñ Touba te lii nag suñu borom àggale ko tañ jariñoo ko ak suñuy doom ak suñuy sët ak bépp jullit bu ci yàlla boole yàlla mën na ko yàlla na ko def barke sëñ Touba salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh